ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal moo ngi noonu balay dafa mel ni coow la ma ngay gën a bari ma ngay gën a wëy ginnaaw sorti kii di premier ministre Ousmane Sonko ki nga xam ne nag moo di Mamadou Ibra Kane moom nag gannaaw Bougane Gueye Dany Anta Babacar Ngom Abdou Mbow ak ñeneen ñoo xam ne daal daat nañuy génn tontu ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko bu ñu fàtte ki nga xam ne moo di Babacar Fall RFM mu mel ni daal gars yi muy ñu dara ki nga xam ne nag moo di premier ministre bi si sortie bi nga xam ne nag amal nañ ko si waaye dinañ leen dégtal kàddu yu am solo yi nga xam ne dinañ leen ko dégtal ana lan moo tax ñoom ñii ñu génn commencé di wax surtout nag ñoom ñi nga xam ne ñoo yore ay médias yoo xam ne dañoo war a fay impôt ba noppi ne lànk ne duñu fay impôt yi lu ne mel nag dinañ si ñëw ak révélation yu am solo te pertinente bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot yaa ngi jëf. jërëjëf Mamadou Ibra Kane li mu war a def mooy dem fay taxi yi hôpital yaa ngi soxla ay lal soxla ay médicaments taxum réew boo ko yoree da nga ko war a fay waaw ngay wër naan ay dañoo war a nekk ak liggéey looy def ci président pour lan ngay dem ci président ñeneen ñi war a fay taxi yëpp bu ñu demee ci président pour lan président di la jox audience yéenay ñan pour ñu fàttali nit ñi boo lii ñuy wax Sénégal tey moom la ñuy wax invention fiscale bu dee réewu tubaab bi minimum yaa ngi risque 5 ans de prison bu dee Amérique yaa ngi risque ay 40 ans de prison waaw kon Sénégal nit ñi di def invention fiscale ba pare taxaw di am lu ñuy wax mais on est dans quel pays waaw mais dana fi jeex jubal jubbanti ñii dañ leen a fal pour ñu jubbanti réew mi waaw ku mën a tegu ci yoonu jub bi yaa xayri baax na ku ko mënul ñu jubbanti la rek parce que loolu lañ leen falee. jërëjëf Oustaz Modou ñu ngi lay ziar bu baax a baax non il fallait que mu def sortie bi parce que xam nga tappalekat yi dañoo jiital xam nga rek ay mbojo yi nekk di welweli ak presse boo xam ne nekkul dara lu exécuté weccat buñ koy jox mu dugal ci poosam nga nekk ci réew mi di chantage état waaye ñii nag peuple bi ñoo leen fal il fallait que ñu won leen jël loolu jeex na ñaq jaruñu moo fi ne toog muy dox day jeex c'est-à-dire il faut nit ñi ñaq dem jariñu journal dem wuti ay information y en a beaucoup de information yow mën a joxe ci réew mi waaw yow mën a génn dem jariñ askan wi waaye mais toog di chantage wala kenn jox la alal am problème ak état nga koy dóoral ay presse di ko dóoral ay revue de presse di ko dugal ay premier page waaye yooyu nag day jeex ci réew mi kenn du ko bàyyi ñuy nekk di tappale waaw dafa am yoo xam ne c'est fini boo liggéeyee ba at mi jeex comme ni mu amee fépp ci àdduna bi la nga am bénéfice ñu dagg la ci nga def ko ci keesu réew mi ndax réew moomu moo la jox sécurité moo la jox kaaraange boo mën a liggéey waaw li ñuy bañ ñoom invention fiscale boo ko defoon Italie lan moo la ciy fekk waaw boo demee Amérique lan moo la cay fekk réew mi foog ñu tegu ci jub ak jubanti ñuy chantage état dafa doy kon il fallait que ñu génn wax ak nit ñi wax la réew mi fan lañ jëm waaw ku dëgg nag nga defaroo sa kër avant ngay génn waaw ndax réew mi il faut ñu xam ne soppi ko la man de Modou Baye Fall loolu laa leen wax man de dama leen lenn rek laa fa jëm siraatal mustaqim képp laa fa gis de tegu réew mi ci njub mais ñun l'islam la ñu sant du ñu jub ay jullit ñu ne leen réew mi dañ koo bëgg a teg ci njub ba su sunu làmmiñ yii ñu mën koo teg nga xam ne kat nga sàmm sa làmmiñ looy waxati na lay leer journaliste loolu lañ leen wax ma ne jullit xawma la war a def lu dul loolu ba ne xawma leneen lu mu def lu dul loolu réew moo xam ne dañ ne dañuy tegu ci njub ñëpp di téeli waaw ñoom ñoo jubadi rek nag waaw mais il faut ñu gëm ne réew mi soppi ko la am na yoo xam ne mënatut a ne c'est-à-dire que presse bi li ñu fi nekkoon dafa yomb trop xëy di sosal ay nit waaw yow boo doonee investisseur sax bëgg a gagné benn marché nga dem yàq deru beneen sa concurrent waaw nga fexe ba jot ci marché bi ci noo ko war a jotee waaw saa boo xëyee nekk ci ay tappale ki caaxaan waaw di jaay presse loolu il faut mu jeex réew moom mu mënut a continuer noonu réew mi dañ koy jubbanti
ay nit nag mënuñ fay nekk nag yori milliard ba pare sàcc ko ci keesu réew mi ne dugguñ ci fenn loolu mënta ne kon ñooñu tamit il faut que tamit ñu paye da am loo xam mënuñ fee rey ay nit ba pare sànq réew mi nekk fukki at ak ñaar ci njubadi après bëgg a toog di wax ji bari loolu il faut que mu arrêté kon réew mi il faut ñoom ñu gëm ne de réew mi day changé. jërëjëf sëñ Abdou Wele dañ leen di weer bañ leen géej gi waaw tàmbalee guñ sax waaw jusqu'à dernière centime ñëpp danañ fay lépp lu xew ci réew mi dana dem opinion publique waaw xam nga ndeysaan nit ki lum namul mënoo koo xam mais Abdou Wele bu ngeen xamoon ne 1000 francs ku ko jël ci keesum réew maanaam dëkk ba day arrêté dañuy taxaw ay jiñeenti comme yi ñuy def Sénégal nii nga dégg ay 94 milliards nangam ak nangam ma ne Italie fekk naa fa ay 2000 lan ay 2012 la appartement la benn ministre amoon. Portugal jaru Italie Portugal gi ni bëgg dem xam nga lu tax seen gouvernement bi dafa màbb parce que dafa am benn ministre ci ñoom rek moom lañ jiñ corruption ñun nag ñu nekk réew moo xam ne lu ne scandale par scandale yi fiy génn yéen scandale yi fi génn yëpp Macky Sall moo ko génne ci nguuru Macky Sall lañ ko génne ñii génne guñ benn rapport scandale yooyu doy na loo xam ne du sos du lenn ci nguuru Macky Sall lañ ko defee ay rapport lépp di ay scandale man la yéen jaaxal man ne Abdoulaye nan ngeen mën a taxawete di défendre état bii nga xam ne scandale am yéen du ngeen suivre scandale yi wala seen yoon nekku ci seen àllu réew seen suufu réew nañ ko doon def seddoo ko ba yéen mun leen cee jot ma ne xam naa ne xuma nan ngeen di xoolee état mais li may wax rek kenn du namm loo xamul. jërëjëf Abdou Wele non dafa am ñu fi jaar yàq fi yàq ba mu yaxet ba ñëpp jàpp ne loolu mooy dëgg booy jubbanti nag il faut nga leeral lan ngay jubbanti ndax dañoo gaaw ci victimiser wu daw làqatu ji victimiser wu mais il faut nga xamal àdduna bi yëpp ñii dinañ rëq seen digg mbir mi nii la demee waru ko woon a jar loolu c'est normal mais réewum jubadi moo xam ne dañoo dem ba nga xam ne li jubadi jàpp nañ ne mooy lu jubli waaw ñooñu il faut nga annoncé leen weer leen ci penc ba pare rëq seen digg waaw loolu kay taxaw nañ ñeneen ko andi leen ñoom kay ñoo ci des waaw mais dañ leen weer bañ ne gong waaw nga xam ne ku jubul ñu jubanti la rek sëñ Basiru lañ fal de waaw réew mi dañoo war a tegu ci njub de waaw ak na lay leer di wax lu la leer lu yëpp lislaam la sax xam nga daanaa ko fi wax ay jamono may ndeysaan comprendre dul leen moom parce que daanaa leen wax ne réew mu normal day baax ci jullit li tax muy baax ci jullit mooy dalay teg ci yoonu siraatal mustaqim parce que li Ousmane Sonko wax démb lépp siraatal mustaqim la looy waxati na lay leer mais loolu lislaam ñu ko jàngal loolu kay buñ demee ba imposer la ko wax dëgg yàlla kooku nguur gu baax rek a mën jërëjëf sëñ Ousmane. jërëjëf Modou Baye Fall waaw mais ñii de waa affaire dañoo mënut a def calcul rek mais 1 plus 1 la égal 2 de kaa leen ñu jub looy waxati da lay leer loolu de la Ousmane Sonko wax am yow da nga faa dégg leen Modou man de loolu laa fa dégg loolu koy wax dëgg yàlla ku la ko mën a fex ba mu jàppale kooku mi ngi lay jàppale sa jaamu yàlla kooku koy da nga ko war a sant bu baax a baax kooku daal koo xam ne dafa fexe ba sàmm loolu sa làmmiñ ne la looy waxati daal day leer ah kooku da wax dëgg yàlla xéewal la gu ñu yàlla wàccal teg ci yoonu jubal jub ak jubanti mën a xawma lan lañ bëgg di kuy jullit kay lii la war a ñaan yàlla ah ma ne sama gars yi jaaxal nañu ak njubadi képp leen jàpp ne képp